bismillah finil ak daara yàlla waaw barke borom ik fi nii ma way fi saa mbër ma géttil ndaama ca ik fi nii moom rek a dig ndaa njaama mooy naan waaye aarifoona yëpp ahlul xulaa mbootam mi mooy seen yàq mooy tax a yéeg ca doxi góor ña di ñolo ne sëmm seen kaw ik fi nii moo di këlëng mooy dëggi mbóot mi moo di sirul kaw ni jamaalu saatullahi xaynul ayni ba bil nu ndam bi piyu rabbul arsi yaatal la ngay bëggeen di gis sil far ca ik fi nii mbootam mi jéggi na dayo moo gën a gaaw ci def la ngonkum wàllu xayrul xuyuur yi moo di sirul ismi kamaalu ismullahi ismu nasmi baay ik fi nii mooy ngën ji luñ ju tudd yaay ik fi nii weenam wi nee na maam ik fi nii dalilu nuurul xalbi yaa ik fi nii tabibu ruuxu sarbi mooy taxa beel ci xadratul amlaaki wa taaliya malikul muluki yaay taxa jéggi day layu sama rabbi ci biir mandi bi nuril ma yaa di masiatul ilahal alamin yaay dëggi tur wi yaa di sikru sakirin yaay mawridu rijalullahi akbar kabirul aarifi yaa seen fikari ana cheikh ik fi nii siraaju ahlullahi sikrul ula sarabu nurullahi baay ik fi nii yaay ngën ji bàyyi doomi yaay ik fi nii weenu saw ween a gën ci ruux yi maanaam bàyyi ik fi nii bàyyi laa ko wooye foofu yaay ngën ji bàyyi doomi yi képp ku sa bàyyi jëriñ lu mu la mën a jëriñ ik fi nii day jëriñ lu ko ëpp moo tax bàyyi ik fi nii yaay ngën ji bàyyi doomi yi yaay ik fi nii saw ween a gën ci ruux yi waaw yow doo nàmpali nit ci yaram ci ruux ngay nàmpali doomu aadama taxoon sa weenu moo gën ci ruux yi na kanzul kunuusi yaa di xayru sikri xayrul xuyuuri yaay yiw yi waaye nag yaa di sirul fikri ku bëgg a mën a fikri dëgg sirul ba mi ngi ci biir ik fi nii boo ko dee jàngale nga mën a fa xalam suñu borom te ku xalam yàlla egg ci yàlla dana yaa gàddu leer gi gën a njobbaxtalu di wéy maanaam la ca kaw fi nii moo nekk foofu moo gàddu leer gu njobbaxtalu googu ndax nag yaa gàddu leer gi gën a njobbaxtalu di wéy yaa ngi ne coow ik fi nii yaa gën a xay yaa gën a wéet amoo moroom yaay ngeen di tudd waayu yàlla suñ borom dana ña lay ña nga ca lëggi diwaanu ahlu kasfu ñoo ko laggi waaw ña lay durus ña nga ca lëggi diwaanu ahlu kasfu ñoo ko laggi dana durus ko day ñoŋal sa bóot durus ko day ñoŋal sa mbóot boo yàlla siiwal sa tur ci bépp piiwu yàlla dana amul moroom fi laddi wa samaaw bir na boroom mooy siddatul baqaaw dana màggam gi bir màggam gi béy ba góor ña di fale màggam gi bir ci péy ba góor ña di fale leeram gi law ci péy ba leer ya di wale boroom tubaa yow ik fi nii fu mu bawoo lu mu jagoo faw xana góor ña féetewoo dana faw xana mbooleem tuddinu yàlla yi nu xam ak tuddukat yi saf na suukar saf na lem tasirtu muntabiman andal alimul lazina la